Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yéen sama mbokk jullit yi sama mbokk jullit yi nga xamante ne ñoo nekk ci réew Sénégal dafa am loo xamante ne bëgg naa ko fàttali bépp jullit te ñaan naa bépp jullit boo xamante ne gis na sama vidéo bi na ko partager su ko munee yóbbu YouTube na ko ko yóbbu ak képp koo xamante ne xam na ko xam kooku nekk ci yoon tariqatu tijjaani wala mu nekk ci yoonu murid maa ngi koy ñaan message bi na ko tasaare ndax mu jëriñ ñépp ndax bu ñu xoolee ba xool tey ci Sénégal tijjaani yi nga xamante ne dañuy woote ni ñoom dañoo bëgg yenent bi dañuy fen bëgguñu yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñi nga xamante ne dañoo doon murid woote ni dañoo bëgg yàlla dañuy fen ndax suñu bëggoon yenent bi bëgg yàlla danañu topp li yàlla wax ndax yàlla dafa ne atiu llah topp leen yàlla wa atiu rasul ngeen topp yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam kon nag yéen waa Sénégal moytu leen ci wirdu tijjaan moytu leen ci tariqatul muridiya ndax yoon yi yoonu bid'a la yàlla bugg ko yenent bi santaane wu ko yàlla nee na wa man yushaqiqi rasula képp ku bàyyi yoonu yàlla yenent bi wa man yusaqi rasula képp ku bàyyi yoonu yenent bi min baadi ma tabayyana lahu lhuda ginnaaw bi mu xamee dëgg bi lii la wa yattabi gayra sabili lmuminin wa yattabi gayra sabili lmuminin mu topp ci yoon ne man murid la man Baay Faal la man laayil la man xaadir la man lu ma doon man tijjaan la wa yattabi mu topp gayra sabili lmuminin yoon bi nga xamante ne du yoon ñi nga xamante ne dañoo gom yàlla gom yeneen bi yàlla nee na nu wallihi ma tawalla danañu jubloo xolam ci lu mu jublu waaye bis penc déggulu leen yàlla nee na wa nuslihi jahannam danañ ko dugal ci biir jahannam wa saat masira képp koo xamante ne foofu mooy dëkkuwaayam bon na ab dëkkuwaay kon nag yéen waa Sénégal nañu ragal yàlla subhanahu wa taala yàlla may nañu boroom xam-xam waaye li ci gën a bari boroom bid'a lañ nangu ñoo wax nit ñi dëgg da ngay gis nit muy waatee keneen ku dul yàlla subhanahu wa taala yeneen bi nee na bokk na ci bokkaale kuy waatee ku dul yàlla subhanahu wa taala man kaana yaxlif képp kuy waatee fal yaxlifu billah wa illa fal yasmut képp kuy waatee na waatee yàlla soo dul waatee yàlla noppil nañ xool nit ñi nga xamante ñu ngi takk téere def ay gallaaj di ko def ci seen ndigg di ko def ci seen jaaro ñu yaakaar ne yàlla la ñuy naxuñu kenn seen bopp la ñuy nax kon nag mbokk jullit yi nañu moytu tariqatu tijjaaniya nañu moytu tariqatul muridiya tariqa yi yëpp tariqa la yi nga xamante ne yàlla santaane wu ko yenent bi santaane wu ko law kaana xayran la sabaquuna ilay lu doon lu baax la Abubakar def ko lu doon lu baax la Umar def ko lu doon lu baax la Ali aw Usmaan aw sahabatu rasulillah radiyallahu anhum wa ardaahum ajmain waaye nag mbokk nañ xool tey suñu jàkka yi timis bu jotee def mbalaan toog foofu di def ay wazifa yi nga xamante ne yàlla santaane wu ko yenent bi déglewu ko sahaabam yi dégluñ ko dégluleen li la yenent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wax yenent bi nee na alaykum bi sunnati digal naa la ngeen topp sama sunna wa sunnatul xulafaa rachidin ak ñi nga xamante ne ñoo may donn sama ginnaaw mooy Abu Bakr mooy Umar mooy Usmaan mooy Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhum wa an sahabati rasulillah sallallahu alayhi wa sallam yenent bi dolli ci wa iyaakum maa ngi leen di tere wa iyaakum wa muhdathatul umur moytu leen di créer ay mbir di ko dugal ci diina ji wa iyaakum wa muhdathatul umur fa inna kullu muhdathatin bid'a lépp lu ñu créer sosal ko boole ko
ci diina ji te yenent bi defu ko diglewu ko gisul ñu koy def mu noppi nee na loolu bid'a la wa kullu bid'atin dalaala lépp loo xamante ne bid'a la ci ab réer lay yóbbu boromam wa kullu dalalatin fi nnaar bépp réer boo xamante nit ki deena ci safara lay yóbbu boromam kon nag mbokku Sénégal kon nag mbokku Guinée kon nag mbokku Gambie kon nag mbokku Mauritanie kon nag mbokku général Afrique kon nag mbokku julli ci partout dans le monde muy Arabie Saoudite muy partout nañu moytu bid'a nañu moytu di def wirdu tijjaan nañu moytu di def ay yoon yoo xamante ne dañoo yaakaar ne ñoom dañoo bëgg a yàlla wala yaakaar ñu ngi topp yàlla fekkee ñu ngi ci réer yàlla nee na hal ataaka hadiisul gaashiya wujuhun yawma idin gaashiya amilatun naasiba tasla naaran haamiya ñi nga xamante ne ñu ngi def ay wirdu tijjaan wala topp ci yoon bi nga xamante ne dañuy ne ñoom ay murid lañu ñi nga xamante ne ñoom ay Baay Faal lañu duñu julli duñu woor bu ñu deewee dugg aljanna ñu ngi nax seen bopp xanaa nag aljanna boobu ñoom ñoo ko tabaxal seen bopp xanaa nag aljanna bi yàlla moomatu ko yàlla nee na aljanna bi jox naa leen ko ndax jëf yu baax yi ngeen daan jëf ci àdduna léegi nag am nañ ñoo xamante ne ñoo moom aljanna su ma neexee julli su ma neexee du ma julli man su ma deewee dugg aljanna kon nag ñu ngi nax suñu bopp nañ tuub delloo ci yàlla subhanahu wa taala yàlla nañu yàlla woon dëgg may ñu mun a topp dëgg yàlla nañu yàlla woon fen mu dimbali ñu mu may ñu mun a sori li nga xamante lii mooy fen kon nag mbokk vidéo bi képp ku ko gis ak képp ku ko jot soo ko munee yóbbu ci YouTube nga yóbbu ko fo soo ko munee yóbbu ci Facebook yóbbu ko fo boo ko munee partager ki nga xamante ne tijjaan la wala mu nekk ab murid ñun dañoo bëgg li yàlla wax qul hadihi sabili ad'u ila allahi ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhana allah wa ma ana min al mushrikin ñun dañuy woote te yàlla rek tax soxlawuñu kenn remercier wuñu soxlawuñu dërëm kenn yàlla lañu yaakaar soxlawuñu ragaluñu tamit dara li ñu wax dëgg insha allah wa qulil haqqa min rabbikum kon nag mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh